juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu na ma ko jukki tey ca pencu ndaw réew ma député yi nag ñu ngi fa doon amal ab séance plénière ngir section extraordinaire bu njëkk ca waxtaan ya ñaari projet de loi nag jot nañ ko fa càmbar ki la di jëriñ ji ñu dénk wàllum yoon ci biir réew mi Ismaïla Madior Fall moo fa teewoon ngir défendre yooyu les projets de loi. leneen ci ay ponk yu ñu nar a waxtaane ci biir xibaari exploitation minière bi ak li nga xamante nag moo di li ñuy xaar ci gouvernement bu Sénégal rawatina liy génne ca wàllum exploitation jëm ci pétrole ak gaz. Ibrahima Gaye mooy secrétaire général bu mine ak géologie di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. ñaari doomu aadama di ay seex seen at toll ci juróom-ñeent ñoo ñàkk seen bakkan ci chavirement gaal ba am ca diwaan bu Podor ñoom ñi la nag dañoo bàyyeekoon fële ca Mauritanie dëkk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. niki tey nag diwaan bu Ndakaaru yeewoo ci suba gi ak ay taw ñi nga xamante nag ñooy faral di liggéey yi ñoom nag ñu ngi xam ne nag dañuy adapté wu ak boobule situation ba tax suñu ndaw di Cheikh Tidiane Thiam amal nañ ci ab reportage di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi mbokk yi lii def ab tënk la nees kiis ñu yaatal. comme ni mu leen ko doon junjee ca bopp xibaar yi fële ca pencu ndaw réew mi député yi nag daaj nañ fa daje rek niki tey ngir amal séance plénière bu njëkk jëm ci section extraordinaire ñoom ñi la nag bokk na ci liñ doon càmbar projet de loi numéro 10 2023 ñeel rek révision constitution bu Sénégal ak projet de loi numéro 11 2023 ngir soppi rek loi numéro 65/61 bu 21 juillet 1965 ñeel wàllum code de procédure pénale la ñaari loi nag li ko tax a jóg mooy wàññi rek taux parrainage ak amal li nga xamante nag moo di ab parquet financier ci place li la di CREI di cour de répression enrichissement illicite di jëriñ ñu dénk wàllum yoon ci réew bu Sénégal Ismaïla Madior Fall moo fa daal di rek teewal gouvernement bi ngir défendre yooyu les projets de loi. leneen ci ay xibaar préfet bu Ndakaaru Mor Talla Tine daana jël rek ab ndogal jaarale ko ci ab arrêté ngir gàntal rek rassemblement bi waa F24 naroon a amal niki ëllëg ci ajuma ji bu ñeenti waxtu ci bëccëg daal di jotee fële ca place de la nation li waral mu aaye boobu les rassemblement nag bokk na ci li nga xamante nag mën na ko indi trouble à l'ordre public ak entrave à la libre circulation des personnes et des biens. njiital groupe parlementaire bu yeewee askan wi Birame Souleye Diop ak ki nga xamante nag moo yore kaddu bu Pastef El Malick Ndiaye ñoom nag daal dina leen bàyyi nit ki démb bu ñu sukkandikoo ci ki leen di layal di maître Moussa Sarr waaye nag seen ay naataango yi bokk ca boobu les parti di Bassirou Diomaye Faye ak Pape Abdoulaye Touré ñu ngi woy des ci kaso ba sàkku gi ñu doon def nag ngir ñu bàyyi leen a bàyyi bu nekkandiku lañ leen ko daal di gàntal ginnaaw bi ñu leen ko gàntale nag ki leen di layal di maître Moussa Sarr dafa daal di rek interjecté appel ngir ñu bàyyi ñaari clientam yooyu ci fàttali Bassirou Diomaye Faye ñu ngi ko daal di rek tegoon loxo fukki fan ak juróom-ñett ci weerum avril bii ñu génn liñ koy toppee bokk na ci yëkkati ay kàddu yu ñagas rek teg ko ci deru magistrat yi diffamation ak li nga xamante nag ay kàddu ya nga xamante nag mën na indi yëngu-yëngu ci dalu réew mi ki la di Pape Abdoulaye Touré moom nag ñu ngi ko tegoon loxo juróom-ñeenti fan ci weerum juin bi ñu génn liñ koy toppee moom tamit bokk na ci yëkkati ay kàddu ya nga xamante nag mën na indi jafe-jafe ci dalu réew mi ak bokk ci ab mouvement insurrectionnel. ñu àddu wax ci leneen lu toll ci juróomi téeméeri takk der la ñu daal di dajale rek ci guddi talaata jàpp àllarba ngir ñu amal ab opération de sécurité bi lay opération nag mu ngi bàyyeekoo ci direction nationale de sécurité publique toll ci ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróomi doomu aadama lañ jot a interpellé ci boobule diwaan bi la direction nag di xam ne dinañ wéyal boobule mission ngir gën a sàmmonte kaaraange ci réew bu Sénégal yaatal yi ak Fatima Bintou Ndour. ab benn opération ngir sanc fi kaaraange fii ci réewum Sénégal daal dinay tax ñu jàpp ci ñetti téeméer ay nit ak ñaar fukk ak juróom li tax liggéey bi am solo boobee daal di yomb bokk na ci liñ ci lëkkaloo lu toll ci juróomi téeméer ci ay policier ak civil tàmbale ko liggéey bi ci guddi talaata jàpp altine ci ñi ci jot a jàpp nag dara waralu ko lu dul taxaw temb ngir xeex bépp xeetu jëfandiku ngir xeex bépp xeetu jëf ju ñaaw yi mën a indi ay sooxe ci kaaraange gi
ci li jëm ci wàllum identité yi jàpp nañ ci lu toll ci 100 ak juróom-ñett fukk ak benn ci ay nit ci ñu tàggoo ko seen sago di jëfandikoo xeetu naan toll nañ ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett police nag daldi na ubbi ab l'enquête ngir topp ci ñi ñu jot a jàpp gannaaw ba ñu jëfandikoo sinébar ñooñu nag toll nañ ci fukk ak ñett ci opération bu mag bi nag yeneen xeetu aaye teg nañ ci loxo lu jëm ci wàllum coups et blessures volontaires ay délit de faux et usage de faux ay escroquerie financière permis de conduire association de malfaiteurs bànqaas bu waa direction la sécurité publique du Sénégal fas yéene na wéyal li ni mel ngir jàmmi askan wi. wàllum exploitation minière ak la cay bàyyeekoo daal dina dal xel bu baax a baax jëm ci wàllum développement toll nag ci 65% ci institution africaine yi nga xamante nag ñu ngi nekk en mission ba tax ñuy woo gouvernement bu Sénégal ngir mu gën a rek sàmmonteeg li ni mel rawatina ci exploitation bi nga xamante nag ñu ngi ko dëgmal jëm ci wàllum gaz ak pétrole. Ibrahima Gueye mooy secrétaire général bu mine ak géologie ñu teewlu ko àdduna jëmale ci li ni mel. Le contenu local est devenu une opportunité énorme pour nos différents États. Contenu local bi opportunité la ci suñu état yi nga xam ne revenu yi wala bénéfice yi tukkee ci exploitation minière yi lu am solo la. Comme ni ma leen ko waxee rek mboolem suñu institution communautaire yi Union africaine ànd ci ak vision minière africaine la CEDEAO ak l'UEMOA soññu nañ mboolem état membre yëpp ñu promouvoir contenu local ci mboolem secteur yëpp teg ci dooleel aussi petite moyenne entreprise yi ak petite moyenne industrielle yi ngir économie bi gën a dox teg ci mën a gagné ay bénéfices ci exportation minière. bu ngeen seetloo ci exploitation minière yi 65% revenu yëpp ñu ngi jógee ci contenu local te su ngeen déggee contenu local mooy lépp luy salaire rémunération approvisionnement biens et services lu ci mel ni 18% mooy jógee ci état jaaree ko ci taxes yi ak dividendes yi teg ci yeneen 17% yooyu jógee ci bénéfice u entreprise yi léegi dañoo gis ne foog ñu teg ay politique ak ay stratégie yu efficace ngir suñu opérateur économique yi ak national yi mën a jariñu teg ci gagné ay de pouvoir tirer le maximum de profit. ñi la nag seen yitte mooy naka la ñuy def ba wàññali jigéen ñi rek seen liggéey ci biir kër gi ngir rek ñu gën a mën a mucc ayib seen bërëbu liggéeyukaay maanaam seen entreprise ba tax ñu fas yéene amal ab projet ngir rek mettre en place ay garderies d'enfants yu jege seen ay services professeur François Joseph Cabral mooy coordonnateur boobu les projets àdduna ci micro Aline Badara Ndiaye ñu teewlu ko. Malgré l'émergence d'une classe moyenne féminine en Afrique. fii ci Afrique jigéen ñi nga xamante ne ni dañuy am doom ba noppi di am ay jafe-jafe wëlbatiku di liggéey yi dinañ jël ay jumtukaay ngir ñu mën leen yombalal lu ci mel ni garde enfant. situation bi dañ ci war a def njàngat su ko defee dinañ mën a taxawu jigéen ñi nga xamante ne ni am nañ ay jafe-jafe yooyu loolu sax dina mën a tax jigéen ñi nga xamante ne ni am nañ liberté ak leadership ci seen bërëbu liggéeyukaay ñoom ñoo yor liggéeyu ndaw yi duñu amee ay salaire yu baax ak protection sociale boole ci tamit dañ leen di beddi fi ñuy liggéeyee jigéen ñi moom dañuy participer ci développement réew mi surtout ak système garde enfant yi dina leen yombalal seen participation ci développement inclusif. 3, 4 et 5 et favorise un développement inclusif. jamono joo xamante nag noppeegun ca coowu bato ba suux ca diwaan bu Ndar Géej te yeboon ay migrants nag bay ñu bëri ñàkk ci seen bakkan beneen ab bato moo suux ca diwaan bu Podor ñaari seex yu toll ci juróom-ñeenti at daal di si ñàkk seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci RFM bi joxe boobule xibaar ñoom ñi dañu ngi bàyyeekoon ca diwaan bu Mauritanie ci boobule bato nag ki ko doon dawal di ab nationalité mauritanienne moo fa nekkoon ak benn ku jigéen ak ñaari doomam yooyu di ay seex te mujj si ñàkk seen bakkan ka doon dawal boobule bato nag ak xale bu jigéen bi dañoo daal di mucc ca boobule l'accident sapeur pompier daal dina ñëw rek daal di jël néewu ñaari xale yooyu ab enquête nag daal dinañ ko ubbi ngir xool lan moo waral bile jéeya.
commission gi yor wàllum attribution jëm ci licence yi ñuy joxe nag ngir napp ci réew bu Sénégal daal dinañu dajaloo ni ki démb te diwaan bu Ndar Géej bu ñu sukkandikoo ci rajo Futurs Médias bi joxe boobule xibaar mi ngi xam ne nag ca boobule jamono acteurs yi nag daal dinañu rek joxoñ baaraamu tuuma permis yi nga xamante nag ñu ngi koy jox privé yi ngir ñu mën a napp ci wax bu Sénégal ñoom ñi la nag di xam ne yooyu les privé defuñu lenn lu dut yàq wax yu Sénégal ci napp ga nga xamante nag jaarut yoon loolu le sax waral ba jën daal di manqué bu baax a baax ci wax yu Sénégal ba tax ndaw ñi ñenn ñi daal di rek désespéré maanaam ñàkk yaakaar bay jël gaal yi rek di wutali biti réew. commission gi yor wàllum attribution jëm ci licence yi ñuy joxe nag ngir napp ci réew bu Sénégal daal dinañu dajaloo ni ki démb te diwaan bu Ndar Géej bu ñu sukkandikoo ci rajo Futurs Médias bi joxe boobule xibaar mi ngi xam ne nag ca boobule jamono acteurs yi nag daal dinañu rek joxoñ baaraamu tuuma permis yi nga xamante nag ñu ngi koy jox privé yi ngir ñu mën a napp ci wax bu Sénégal ñoom ñi la nag di xam ne yooyu les privé defuñu lenn lu dut yàq wax yu Sénégal ci napp ga nga xamante nag jaarut yoon loolu le sax waral ba jën daal di manqué bu baax a baax ci wax yu Sénégal ba tax ndaw ñi ñenn ñi daal di rek désespéré maanaam ñàkk yaakaar bay jël gaal yi rek di wutali biti réew. financement yu dem ba toll ci juróom-benn fukki millions ci suñu koppar daal di leen ko jox ay région fii ci réew bu Sénégal ngir rek ñu mën a financer ay projet yu toll ci juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar jëm rek ci wàllum programme gouvernance migration et développement ki la di Mamadou Diallo di coordonnateur national boobu les projets nag moo daal di xam ne li ni mel mi la nag mu ngi xam ne bi les programme waa fonds fiduciaire bu Union européenne ngir Afrique rek ñoo ko daal di yembal jaarale ko ci direction générale d'appui aux Sénégalais de l'extérieur ci ndimbalu bureau d'accueil d'orientation et de suivi mi la nag di xam ne ginnaaw bi ñu lance ab appel à projet lu toll ci ñaar fukk ak juróomi junne dossier daal dinañ koy jot rek waaye dinañ ci financer lu toll ci juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ci ay projet moom mi la di Mamadou Diallo di ñaax média yu Sénégal yi ngir ñu gën a sensibiliser ndaw ñi ci rek ñuy jël yoon bu jaar yoon bu ñuy dem ci diwaan bu biti réew. leneen ci ay xibaar niki tey suba gi nag fii ci diwaan bu Ndakaaru ay taw lañ fi daal di nemmeeku ba tax ñi nga xamante nag ñooy faral di xëy di liggéey rek di wax ne dañuy adapté wu rek ak lu ni mel ñoom nag dàquñu li nga xamante nag moo di wàllum travail Cheikh Tidiane Thiam ak Emmanuel Sarr dox nañ daje ak ñenn ci ñoom ñu seetaan reportage. tey ci suba gi nemmeeku nañ ay taw ci gox yu bari féetewoo fii ci Dakar. ci Yoff daanaka taw bi yàggul ba tax na askan wi ñu ngi jubaliwaat seeni bërëbu liggéeyukaay ngir mën a wéyal seeni activité bien sûr da koy impacté kay parce que heure bi nga waroon xëy normalement day changé tey ji boo waroon xëy 10 heures yi àll bi di taw xam nga doo mën a dem vu que tamit bi commencé taw dañuy obligé ranger waat bagage yi mais nawet moom c'est normal parce que mënul ñàkk. mooy du xasee ba taw nii client yi doo leen gisati parce que Dakar moom gars yi xam nañ ñu mel bu xasee ba wis sax laay wax mbedd yëpp day taa inondation bi yooyu noonu day tax gars yi di ragal a génn genre. taw suba gi mel na ni lu yëgle ne nawet bi dugg si na bu baax entreprise yu bëri dinañ soppi seen ab doxalin ci biir nawet bi. non pas pour le moment mais sûrement ñu ngi ci liggéey direction bi ñu ngi liggéey ci loolu ñuy fexe ni ñuy arranger personnel bi nga xamante ne nii du impacter trop liggéey bi parce que il faut que aussi ñuy mën di pointer à l'heure pour mën a atteindre objectif yi ñuy soxla dans la journée. bien sûr parce que mënul ñàkk dinañ ko changer parce que yàlla ba buy taw mënoo xut ci taw bi di xëy ci c'est normal di nga xaar ba mu sebeti nga doog a dem xëy. ci jamono nawet bi xëy liggéey ci entreprise yi dina doon lu jafe lool ci ñenn ci liggéeykat yi lenn rek moo leen ci mën a dimbali mooy li ñu dippee télétravail. si même en temps normal ñun c'est ce que nous faisons xam naa ne day nekk loo xamante ne nii dañ koy gën a améliorer ci période hivernage bi parce que ñun déjà nous faisons du télétravail et tout. liggéey bi ak affaire décoration yi moom nekkul liggéey boo xam ne mën nga ko def en ligne ou bien affaire genre yooyu noonu liggéey boo xam ne il faut être toujours présent si bërëbu liggéeykaay bi waaw parce que dafa am ay techniciens ñoo xam ne ñoom ñooy monter am ñoo xam ne ñoom ñooy jaay genre yooyu noonu nekkul liggéey boo xam ne mën nga ko def par téléphone directement ou genre yooyu noonu. saay bu nawet bi dugg see entreprise yu bëri dañuy nekk ci njàqare saa yu amee taw yu mag ñu bëri ci askan wi duñu mën a dem seeni bërëbu liggéeyukaay entreprise yu ci bëri dañuy nas ak teg ay pexe ngir bañ a jànkuwanteeg ay perte fileeg semaine yi di ñëw méthode bi ñu dippee télétravail moo nar a nekk lu ñuy gën di jëfandikoo.
addu wax ci xibaaru tàggat yaram waa fédération sénégalaise bu football daal dinañu xaatim ab communiqué rek di xam ne ay experts yu bawoo ca confédération africaine bu football dina ñëw ci diwaanu Ndakaaru niki tey ci alxames ji ngir càmmar rek yenn ci ay bërëb yu nekk ci réew bu Sénégal bi nga xamante nag dafa bëgg a dalal Coupe d'Afrique des Nations bi fas yéene am ci atum 2027 bi la délégation nag dina toog ci réew bu Sénégal ba ñaar fukki fan ak ñeent ci weerum sulet bi ñu nekk. les experts yu confédération africaine bu football bokk na si ñuy càmbar stade yi terrain d'entraînement yi hôtel yi ak aéroport yi ba si sax li nga xamante nag moo di hôpitaux yi nekk ci zone yi nga xamante nag ciblé nañ ko ci réew bu Sénégal Dakar Diamniadio Mbour Ziguinchor ak diwaan bu Saint-Louis. dañuy des ci xibaaru tàggat yaram ba léegi waa FIFA dal nañu fësal ab classement bu yees nag tey ci alxames ji ñaar fukki fan ci weerum sulet waaye nag soppite yi daanaka bariwul réew bu Sénégal dafa wéy di des ci ñaareelu place bi ci ginnaaw réew bu Maroc ci diwaan bu Afrique wéy di nekk ci fukkeel ak juróom-ñetteelu place bi ci àdduna bi Argentine moo nekk ca bopp classement bi topp ci France ki nga xamante nag moo di Brésil nekk ca ñetteelu place bi. athlète sénégalais bi ràññeeku loolu ci course ñeenti téeméeri mètre Cheikh Tidiane Diouf daal dina rek sàkku ci état bu Sénégal ngir ñu gën ko jàppale ngir rek mu mën a qualifier ca championnat du monde athlétisme bi nga xamante nag war na am fukki fan ak juróom-ñeent jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weerum août fële ca Hongrie moom mi la nag amoon na ab entretien ak suñu naataango yi nekk fële ca APS ay atam toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett moom nag mu ngi xam ne qualification dina gën a yomb buñ ko mayee ab bourse rek ngir mu waajali boppam fële ca biti réew waaye nag dina def lépp lu mu mën même buñ ko soutenirul rek ngir mu mën a qualifier ca boobule tournoi. ci boobule élément la ñuy jaar ndar képp xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi si yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon.